Manaction Couture, gérant Petit Diallo, Pekbi Cosmétique, gérante Ante Sey, Diop Coiffure, gérant Abdoulaye Diop, vous présente. Salaamaaleykum mbokki jullit ñi mbokki talibé yi man la sëñ Mame Cheikh Ndiaye Kéemaan borom Daaru Ndiaye di nuyu sama mbokku sëriñ yëpp di nuyu sama mbokku talibé yi rawatina sëñ Daouda Diop ak sama waa ji nuyu waa Njaareem yëpp di leen jox seen wàccu bu baax di leen ñaan jàmm naa leen sëñ Mame Cheikh daal mu ngi nii daal sëñ Mame Cheikh mu ngi nii rek sëñ Mame Cheikh bëggal baax rek waaw doon ab talibé daal doon nit koo xam daal àdduna yëpp daal da ko oyofal daal ak ci yàlla trop daal waaw ko daal mooy sëñ Mame Cheikh affaire moom dañoo doon loo xam ne dañoo doon am ndaw doon as ndongo dara jaar foo xam ne dafa doon affaire tarbiyewu doon loo xam ne daa doon affaire ndongo dara ñuy liggéeyal Cheikh Ibra Fall ba am li ñu am léegi nag suñu waajur bu jigéen ñu gën koo xam ci soxna Juma Ndiaye ak sëñ Ousmane Ndiaye ñoo daal ñu ne kon siñ xalifa ci néeg bi ñu dem di liggéey ba gisatuñ ko léegi nag ñi nga xam ne ñu ñoo as ndongo daara yi ñu jël seen liggéey nekkale ci liggéey bi daal di def lu baax rek waaw yéen moom gis na waaye leen wax ne mbir moom soo ci nekkee rek dogg ci rek siñ bi moom dara ci daal dimbale maanaam yéen moom lu mu des rek nekkul man maa yónni sa bopp yaa mais teñ boo gis rek ñaar ko jàppoo yéen ko borom waaw dégg na olof laa wax nag xam na dégg dégg olof nag waaw sama waajur waa duñu am lu mel nii waaw maanaam man sëñ Mame Cheikh fi nga xam ne man foofu laa soxee ko dëkk tudd Madina Fall côté Kaffrine waaye nag dama nekkoon sama waajur bu góor mu génn àdduna ma ñib si Touba Tawfeex ci sama kër waajur léegi nag waaye nag boobu noonu ba tey man dama nekk Touba dama nekk Njaareem dama nekk Dakar dama nekk Madina Fall dama nekk côté Diourbel fii dama nekk Ndofène dama nekk daal ci réseau yu yëpp ba Ndindi sax dama fay nekk waaw ba Saareen bii yëpp dama fay nekk waaw mbokk Saareen yi dama fay nekk waaw sama cosaan mu ngi dëkk fii Ndofène yoonu Diourbel fii yoonu Ngoye foofu daal laa gën a bokk daal waaw ku ma dax ba dax daal fekk mu Ndofène foofu daal mo sama cosaanu maam sama kuur moom itam fa la nekk waaw bar na ci soo xam ne ku xam séeréer xam ne séeréer ñàkk caaxaan doomu adama doo wax ne mën naa lépp waaye mën naa wattan mën naa lépp itam yam yaakaar naa ne li jëkk ci wàllu dof suñ la yeewoon ba mu dëgër suñu yeew ma yow la faj la ku mënta am jabar suñu yeewee su ma la ubbee di nga am soxna su nekkee tamit sa waa kër dañ laa jublu soo ñëwee ma dindi ko rab su la sonalee saytaane dem ngelaw lu la mën dal ci affaire àdduna mu doon liggéey su ñëwee masi Njaay ma dindi ko soo lu baax rek laa ci jublu Cheikh Mouhamadou Fall waaw su nekkee dangaa bëgg a tukki ma xool sa warsak su nekkee nekk na foofu su ma ko xoolee ba xam ne sa warsak nekk na foofu de mën nañ laa ubbi waaye nag su ma xoolee xam ne yoonu jigu la dama naan la mënu ma ci dara yaa man du ma lor doomu aadama baax na fekk la ma defal baaxul nga dem nga am ci loraange loolu ma du ma ko defal doomu aadama su ma ko xoolee ba xam ne yow sa yoon yi kat dina baax su ma defalee soobee yàlla soo demee di fa am baax su ma demee ba xam ne nag sa yoon bi baaxut du ma la ko defal xalaat ma ko yaa mais su ma defee soo demee di nga loru soo loolu baaxut bëgg ma yow waaw soobee yàlla dama seet ba pare ba xam yow lan mooy sa dal su ma demee nag ba xam yow lan mooy sa bal ba pare ma doog la wax ne leen lii ak lii nga génn sarax léegi ngeen di sarax su nekkee loolu mën nga ko génn nga génn su nekkee mën na ko génn tam man la yoon wu baaxut bay waxtu sangam soo mbakkee di nga am li nga bëgg kenn kese mën lépp di ko def mooy kun fa yekkun waaye ku dul kooku kenn mënu lépp loo am xam-xam am na ku lu am xam-xam toog ci biir ren tam lu mu xooxoor ren ak suuf waaye nag ci liggéey ba nag ci la doon liggéey na si yàlla rafet ba ku la gis mën laa nawloo waaye nag yor sa jaaj yor sa kurus di xadamte ku yaakaar ne yaa fi nekk déedéet loolu du àdduna xamal àdduna dangay teel sa àdduna nga xam yow yaay kan nga xam tam yow ci ban nga nekk ku nan mën a di nga naan ko du yow da nga xam ne àdduna moom ñett da ca nekk te tenkeem ba am li nga bëgg waaye nag rajax talax day yàqum réew du defarum réew nit ki loo xam ne mënoo bu ci dugg loo xamut bul xam lu nga ko sa yite bu ko mës a def lépp loo xam ne def nga ko yaa lii saytaan la waaw ki nga xam ne dalaa wóolu ba ñëw nga wax mu yëkkati sa xaalis jox la ko kooku am na ci yow wóolute lépp loo ko defal na doon lu sell doon lu leer doon lu rafet ba nga xam ne ëllëg ci biir fu mu gisee am njëriñ moo dem andi la sa morom waaye wallahi de nit ki ñëw nga la xaalisam la nga ko defal baaxut loolu duma la ëllëg ci sa biir bàmmeel duma la ëllëg ci sa affaire àdduna ay ñun nit ñi nañ fàttali ko baax ne yàlla am na nañ fàttali ko baax ne bés penc ne am te ñu defar nit ki nañ ko defal lu baax defal la ko loo xam ne ëllëg ci biir fu mu dem xam ne lii kat lu jar yoon la lu sell la loolu moom maa la ko wax man sama papa waaw liggéey bi de wax dëgg fa olof Njaay nee na feccu loolu su neexee ndey jot mbagg rawat na sama jawriñ Sëñ Daouda Diop ñi nga xam ne ne moom la nekkal fii ci kër Baay Laay nekk ci diwaanam mu doon ku neex a bokkal doon ab talibé
wax dëgg ba ma gisee ba tey damaa jàpp def ma rakkam ba ma bokkal ndey ak baay soo isaa ñoo bokk ndey ak baay yaa ni sama waajur ñoo ba ci kër gi dénk ma ko moom tam ba ñu ma dénkee ba tey tam damaa tee def ma comme rakkam tey su ma amee doole yàlla ak moom ak soxna Xuju Jóob mais ne xale ñoom ñoo tax yaa ni si as mi ndeysaan moom ku baax la ku teggine la koo xam àdduna la ba ma jàppee ba tey bawut day ñëw di dox di wax di ma dimbale ci lu bari tam yéen sax mu ñëw ne ma dama bëgg sangu ma ne ko dama sangu loo fas mu nangu fee may sangate loo fas mu nangu di remercier yéen fi nga xam ne yéen a yor seen bagage pour ñëw pour jàppale si Mame Cheikh Ndiaye di leen remercier baax di leen ñaanal jàmm fa lu gudd seen liggéey bi jëm kanam loolu la jot na xam asalaamaaleykum waaw waa Njaram wax defa yàlla am ñu ngi ñëw yaam beraka ba ma beraka afa tamxalat ba tey maa ngi fi afa tamxalat ba tey maa ngi fi boobu tey nag moom maa ngi fi wax defa yàlla maa ngi am mbooloo naay di sant yàlla tam soo tam yaakaar na ku dem tam di nga ñëwaat yaa xam ne man sama liggéey rafet na soo seel na soo ñëwee naa la dalal wan la li sama jàmm nga wax ma sa soxla ma defal la ko ci waru seet itam su nekkee da nga bëgg ñu seetal la maanaam soo ñëwee da nga joxe sa mi fa joxe sa turu baay ak sa turu yaay man la demal waxtu sax nga desuwaat waxtu boobu bala ñëw ma dugal la fi ma dugal soo ñëwee ma wax la sa mbir ba mu leer nañ waaw noonu daal dañ ko defe noonu waaw di mosawu waa Njaareem rawat nag jawriñu Njaareem yëpp di nuyu waa Touba fi nga xam ne fa la cosaanoo ak waa Madina Fall ak waa Saarem di nuyu daal waa Sénégal yëpp daal axlu daal koo xam ne rek muy dëgg si Mame Cheikh maa lay ramatu baax so di la ñaanal jàmm fan gudd aju faju asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw maanaam man ni may def mooy leen su ma demee sa kër bisimilah dina jëfa liggéey dama naan la ndax kër gi dafa am liggéey nga ne ma dañ ma ko wax de man la nañ dem damay dox yow ba ak fi nga xam ne fa lañ ko def dama ko may sax selema laay sol yaa mën nañu wax ne dama ko dugale sama yére selema laay sol ànd ak sama loxo du ma ànd ak man kese ñett lay àndal ñett ñu mag ñu xam àdduna duma laal sax ñu la gasal foo xam ne da woo koŋ nga gas di gas ba génne ko mën la pare nga mën la jëlal xoolal sa ndox mi ubbi ndox mi ba ndox mi sell ba nga xam ne ndox mi sell na ba nga xool ndox ba nga xam ne ndox mi sell na man la doxul sa loxo soo dugalee sa loxo di nga génne sa liggéey comprendre léegi nag man noonu laa dindi liggéey léegi nag dama naa lay tam benn ki nga xam ne moo def liggéey bi ci kër gi balaa ma ji jóge kër gi su nekkee ci biir kër gi balaa fi jógee di nga ko ci sensé dangaa gis liggéey bi nga xam ne man liggéey bi moo ma jàpp ci sensé soo daanuwut nuuroo xamoo gumbawoo di nga la fañ ba ma départ yëkkatale nga dooju ak ku mu mën a doon ak kooku ma def ci kër gi su nekkee ne ko ci kër gi fu mu nekk itam kooku soobee la mu def day mel ne dama la ko tun wax mu dalaa si ba nga xam liggéey ba nga defoon kër diw liggéey boobu moo la jàppat nga ñëw ba ci kër gi ne ko maa def liggéey bi baal ma àq ma doog la waaw secret moom dafa am loo xam ne nekk loo xam ne dañ ko war a wax waaye yaakaar naa daal képp mu doon liggéey dadale sa say neexut mënoo am doom mënoo am jàmm sa néegu sëy soo ñëwee ci Sëñ Mame Cheikh Ndiaye soobee yàlla su waxee leen di nga am seex billaahi balaa nga am 3 mois di soo nekkee sa borom kër di nga jàpp su nekkee sa say neexut balaa nga am 2 mois sa say dina neex su nekkee mënoo ubbeeku mënoo am jàmm sa bopp day métti sa biir métti mënoo am jàmm lu mu mën a doon wax ne lii ak lii moo la yàq sa dara du ko dindi sax ma xool la nag suñu la jàkk rek su waxee léegi moo la dal rek takk ko teer xam ne du wax déet li wax jawri bi seede ma ko waaw bi jëndaay nii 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 su ma ko takkee tey su nitu guddi ñëwee fii te man béjjëm bi day sab moo ko bale jox ma bale day sab béjjëm bi day sab waaw day sab fekk laalu ma ko du ba léegi nag su nekkee nitu guddi nga yow danga may al di daw doo mën a dooma ñu ma jege nga def fi liggéey ma ñëw ba war koo jógi day sab su sabee rek ma tourné la fii liggéey bi nekk dindi ko dama koy dindi soo tax am na yeneen yoo xam ne mu ngi ci man yoo xam ne ma jëru wax yaa ngi nit soo waxee dana am daa bëgg boos ñu ne day ngi salu déedéet yàlla mayee boos doomu adama na yem xam lan mooy àdduna xam lan mooy dëgg-dëgg taalibe ku la gis xam ne kii daara tarbiya la jaar soo kii ni ci li nekk dañ ko ci yar soo dañ ko ci tarbiya yow képp nag lu leneen nag amul diis amul diib dafa ndànk yemaale ñëpp doomu adama waaw di siyaare sama njaatige moom xam na mu baax ba mu ñëw fii ba tey yaakaar na ne mot na au moins wala lu ko teg gis na client di fi ñëw waaw tul am na laxaati am na faxas am na tam mbub mi boo xam ne soo ko mbub mi day ànd ak juróom-ñaari seen war mbub moomu paaka du laal jaasi du laal béjjën du laal yet du laal soo xàccee yet soo agsee nii sa loxo dina ci kaw fekk wàcc woo ko doo wàcc paaka su la jubee nii ak nii paaka bi day dem talit ku jóg pour bëgg laa door soo xàccee sa loxo sa baaraam yi dañu rek sa sidit dañ ne loxo yi def ngay lox ba ak suuf ku la liggéey ku sëgg di tib sa tànk balaa si gi daanu ci suuf fekk ko roq du fa jokk wala nga baal ko
ak Cheikh Mout Fall waaw moom ku bëgg lu baax rek ñëwal moom yaakaar naa ne soo ñëwee ci sëñ Mame Cheikh Ndiaye Kéemaan seer na wala seeru sëñ Mame Cheikh ay mbiram ndax seer na wala déedéet man wutuma alal dama dimbale doomu aadama yow yàlla rek a tax dama dimbale waate yaa nit ki am jafe-jafe ñëw ci yow nga dimbale ko jafe-jafe yooyu kooku noonu amatu sa fay yaa mais ki la yaakaar déggal fu sori mu jaral mu taal otoom jégg dëkk ba dëkk ñëw ci yow ne la man kat yow laa yaakaar loolu li ma sama jafe-jafe su nekkee dañ la takk xala ma dindi ko su nekkee dangaa amul doole ngora ma yokk sa ngora su nekkee dangaa gaaw sonal na gars yi de fi nga laal noonu doore ngóora bi waaw loolu da léegi xaw ma lakki la xaw ma seen da yéen sax mu doon lekk yéen sax mu doon wuji yéen sax mu doon ay xëccoo jigéen tax nit def la ko pour de yow pour yow dégg nga pour yow moom soo nekkee dina yenn am na koo xam ne dafa takk jabar benn xel bu góor na ko soobee yàlla doo ko jëriñoo waaye noonu la ko defee ba mu ko takkee benn yoon la ko xam ba barke dem yàggul maa ko dindi fii ci saareem bon loolu moom bari na soo yàgg na képp ku am soppin tam soo ñëwee ma dindi ko jigéen gi tam amul ba neex soo ñëwee ma dindi ko képp kuy tiit jubóog sa borom kër soo ñëwee ma dindi ko ngay tiit bari yàqule soo ñëwee ma dindi ko loolu daal si Mame Cheikh Ndiaye moo la ko wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. asalaamaaleykum mbokki Diourbel asalaamaaleykum mbokki Ndiarème ñu toog ak jawriñ Daouda Diop gars yi gën koo xam ci jàmm gën borom jàmm gën waaye nekk fii ci Kër Baalaay doon koo xamante ni nit ku baax la am gan nag gan gu tudd Serigne Mame Cheikh Ndiaye bokkut ak Diop nag moom Diop la sant waaye nekk këram doon ko yàlla baaxal di yëngu ci wàllu ñaan di faj aajoy jaam ñi Daouda indi ko fi dalal ko Daouda yow lan nga ñu gis coow li bari kër gi day fees macha allah te kër guñ gis ab sëriñ dafa muy fees mel na ne kooku naxaatewut xam na dara ndax ku ñëw ku dem dina ñëwaat kon nga indi ko fi nan nga def ba xam sëñ Mame Cheikh ba indi ko fi mu dimbale jaam ñi foofu la ñuy tàmbalee yow nga nuyoo. waaw ñu ngi sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant sëñ Serigne Cheikh Modou Lamine Bara Mame Cheikh Ndiaye suñu borom moo ñu boole du sama diggante moom loolu liggéey suñu borom la ndax fu ñu xamante maanaam fu doy waar la ma fekk génn ma ci loolu kon looloo ñu boole ma nag moom mooy. kon bala maa dem su ma la déggee sëñ Mame Cheikh da nga am lu jafe-jafe mu génn la ci moo tax ngeen xamante. waaw ci loolu lañ xamante muy doon lu kéemaane loo xamante ni maanaam ñëpp teg nañ seen bët amul ku rombule fii ci Ndiarème maanaam jafe-jafe yu tar. xam naa ne noonu la si jafe-jafe. waaw ñun seera maanaam xam nañ loolu ñu ngi sant yàlla di julli ci yonent bi di ko ñaanal suñu borom nee nañ ko dalal jàmm ci bisimilah rahmaani rahim. waaw léegi yow kër gi nit ñi di fi ñëw di la fekk te nga dalal ko est-ce que ñu fi ñëw ñu ngi gis seen bopp sëñ Mame Cheikh jafe-jafe yi ndax mu ngi faju. waaw jafe-jafe yaa ngi faju ndax ku dem indiwaat keneen. waaw. nit ñee la ko wax. waaw nit ñee ma koy wax man waxuma ko de nit ñee koy wax ku dem ku ñu indaale na keneen. kon daal bu ngeen xëyee yéen a ngi xat. waaw waaye nag fii kër ak taalibe la man moom ci du koy dongalaay dox te ñaan ma yàlla jóg ci loolu dama ko waxoon ne ko fii ba nga fiy dugg ba nga fiy jóge muy man nii sama soxna doo fi am lu war naqari fii sa kër la bisimilah. léegi yow lan moo la gën a marqué ci sëñ Mame Cheikh ku loo xam ne defal na ko ay nit faj leen faj yu garaaw nga gis ko marqué la ay nit ñoo xam ne noonu ci jafe-jafe. mu marqué ma muy doon loo xamante ne nit dafiy ñëw am ay torof ñëw indaale dara ñëw diis ko soxlaam expliqué ko boppam mu ne ko dinaa la jàppale te yàlla tax ak yonent bi ak Daouda Diop mi toog. faj ko wér. waaw teg naa ci sama bët. Daouda. waaw sëñ ñu ngi lay ziare ante Daouda Ndiaye waaw sëñ Mame Cheikh Ndiaye moom loo wax moom loolu des parce que boobu baax yàlla baax la parce que man mii gaw maa gëm sëñ bi mu njëkkee ñëw sax maa ngi doon dingat mais ma ñëw fi mu xoolal ma bi ma gisee laa xam ne kii am na lu mu xam am na lu yàlla def ci moom muy ku oyof na ku laa biir dama ñëw fii sama kër dama ñëw sangut instant man fi ay client ñëw wax ak moom defal leen dem mu dem sans problème waaw loolu laa gis moom. mel ni sëñ Mame Cheikh daal kër gi day mel ni wax dëgg yàlla ñëpp a ngi ñëw macha allah lan nga mën a wax ci boobu ci wàllu xam-xamam loo ci xam ak nit ñi am na gis naa nga fi indi ay client chaque jour nga indi kenn. non wala nit woo la ne ko sëñ Mame Cheikh laa jom loolu lan la. waaw non nit mu laajee kër Mame Cheikh laa jom noonu ci sawal parce que dafa mën li muy def te dafa laaj bi te ay mbiram diisut am na yoo xam ne dama ñëw chaque jour xam ne ñëw sangu xam bi tamit xam ne ñëw sangu yenn saa yi bu ñu ko ñi mun daal dafa ëpp daal ku ëpp la ku laa biir la ku jàppale doomu aadama daal la waaw loolu moom dafa laa bay jàppale doomu aadama. kon yéen mbokki Njaareem jërëjëf sëñ Mame Cheikh mu ngi Njaareem ci Kër Baalaay képp koo xamante ni am nga faru rab wala nga am liggéey bu ne sa yaram wala sa kër am liggéey day dox ba sa kër ne la fii la liggéey bi nekk génn ko xam nga ne loolu moom yëngu ci jamono bi koo xëyee day dox nga taxaw say mbokk taxaw mu ne la liggéey baa ngi nii gasal yaay gas yaay génne loolu lu doy waar la lu yéeme la te koñ bi ak fu mu mën a dem rek bàyyi na fa terrasse ndax def na ko fa ak lu lépp bu dee da ngaa bëgg
am cat yaram dem ba sa loxo yi dara mënut cee nekk maa mënut cee dara loo liggéey lekk ko wala nga amoo bàyyi siiwoo kenn xamul la ngay liggéey ci wàllu rajo wala wàllu télé ak wala mbër loo mën a doon boo ñëw sëñ Maam Cheikh mu defal la bayre boo xam te ni foo jaar ñu ne yawaa boo bëggee xaalis dana la may ñaan yoo xam te ne da lay ubbi pour loo liggéey mën a am ndax am na ñoo xam dañuy tëju dañuy kon seete leen sëñ Maam Cheikh ndax nag fu ñu dégg nag ñu naan ma nga fa ñëpp yi dem ñàkk dem erreur la kon nañ daw dem seeti sëñ Maam Cheikh mu ngi kër baalaay dimbale jaam yi rek ko tax a jóg dégg ngeen sëñ Daawda Diop ak sëñ Daawda Njaay dégg ñaari jógee léegi njaay ni dégg ngeen li ñu wax ci sëñ Maam Cheikh kon am na fu mu jaay moom te wax dëgg fa yàlla ñëpp seereel nañ ne ku baax la xaalis du ko boole nit xaalis du tax mu ñaan nit ndaxte mu ngi dimbale ñëpp te yàlla tax aajo yëpp mu ngi koy faj aajo jaam yi dong la fi nekk kon nañ daw seeti sëñ Maam Cheikh jërëjëf. Baolcom pour avoir une bonne communication. Baolcom, bienvenue chez vous.